nijaay naka yi tey. maa ngi nii rek. koor ga saf na de. ndax xalaatuma koor. koor gi moom dama kaa sax tarul ba di ko xalaat. xale yi ma tuddee seen tànn beer bii. fi ma toog nii moom laay xalaat. nekk si kër du dara man daal damay toog di banque rek ba faw. du sukkar du tàndarma du piis du kool du dara. toog na lénga-léngaaral di ñu ngi toog. ba yaa ngi xiifal. nank rek. tey doomu daa bu neex bi wala toggal. waa doomu daa tamit weeru koor. ay man sama estomac baa yëngal bu ngoonee nga ute ma ab lii nii fonde ma naan ko. di jaay maa lay defaral fonde buy wax ni nit. ndax man dama daa weeru koor dama kaa xamul sax nag ba di ko lekk. nekk si kër doo indi sukkar. dara bëgg ñu si tegaat di ñu toggal togg bu bon. lii daal mënuma koo muñ. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw na ngeen def yéen a ngi fi. waaw naka mu def waay. kii na soxna Nabou la. borom teraanga yi si man. soxna naka yi tey. toogal. toogal waay. na ngeen ne. moo ngi fi. alhamdulilah. xale bu baax bi borom teraanga yi. waaw simplal ko rek. di jaay kii. yàlla ko yàlla xool fay xolam. nii nga mel moo. dëgg la Aya. waaw ça va. alhamdulilah man nag dama di géwélu juddu yaayam. dëgg la yaayam woo ma. ma bàyyi sama yitte yëpp. ñëw pour indil ko teraangam gi muy indi tey. gis nga sax doguma la sax. yàlla bu la dee dog. mais gis nga moom mi daaw indil na ma 200. waay dëgg la daawaati géej noonu. moom daal moom nii la dëkkee man sax at. man daal man kontaan naa si moom torop sax. wallaay doguma la sax. moom dafa doon xale bu baax. ci koñ bi. yemale paa mag xale bàyyiwul kenn. man mii di ma lay wax géwél juddu dong laa. sama sukkaru koor daa ñëw. dëgg la moom nag. yaa ba ma wooyee damaa bàyyi sama yitte yëpp. ñëw. nee na. altine incha allah. bu neexee yàlla. bu ñu dégg dogu. dina la indi teraanga. defee ko ni ko daan defee. enveloppe bi nag. moo la ko jox. nee na nañ ci waajal daal say gan. nga invité say gan. loo invité doyul. loolu daal pour nga jënd ci boisson rek la. billaay bettu ma. moom nii rek la dëkkee man. chaque at nii. ute naa ñi si kër gi. ne léngaaral. di ma toggal lu bon. di ma yàkkal lu bon soo waxee ñu yàq sa der. billaay Nabou. yal na la yàlla fay sa xol. yàlla na la yàlla fay sa xol. ni ngay seddalee sama xol. yàlla naka suñu borom seddalee sa xol. di yaay gis nga de nii da la defati. aw doguma la sax. mais Nabou. aw man damaa bëgg si moom. billaay. Nabou man fu ma sonnee gis Nabou. moo. fu ma war a joxe dépense sax Nabou ñëw si suuf joxal ma ko suuf. man Nabou daal mënuma kaa fay. waaw ute na ñi si fii di léegi mais ne paanu mari. man daal xamatuma lii daal la daal. amuñu fayam aw Nabou daal tarkala tubaarkala. billaay. dan la yàlla fay sa xol. waaw ñu ngi ñëw dem. ay waaw def leen waay du ngeen toog. xaaral dugg waay. aw Nabou yaa ngi dem. waa demal te ñëw. waaw bu ngay tëdd te ñëw waaw jërë ngeen jëf. jërëjëf waay. jërëjëf waay. seen fay. jërëjëf waay. in ma teel la. nga ne Ndiaye da nga am xew in ma teel la. Ndiaye nga ne. teel xalaatuma ko si àdduna. man magum jëm mu toog fii di jàmbat si suba ba tey indi ma teraanga nga ne in ma teel. xalaatoo dara lu dul fee mi. ndax damaa waxul loolu. man mii maa gëm Nabou. Nabou ab góor la. gëmoo ko ba raw ma. mais ñii léegi li fii mais kuy jaay sàppoot. xool leen. daal bugguma lii. man maa bañ lii. góor bi si kër gi daal. ne léegi-léegi du dara. di jaay ba mu ne dama daal. damaa tiit ba tuuti ma xam. gis nga kii fi ma jëm ak moom. billaahi maa ko xam. sama xarit bee màgget tàkk ko mais nekk dëkk fee doomam bu jigéen. billaahi moom laa ko may kii dinañu abal. mënumaa dëkk si lii. du teraanga du dara ba pare bëgg maa la wax ay lekk yu bon. bàyyi ko moom na ko wax man damaa faale jëkkëram man maa jur jëkkëram juruma. na ko wax jëkkëram ba xam. aw yow nag wàññi nga say feebar. kon nga sori ma nii. dama laa sori ndi. sori nga ma di. kon bàyyi ma jege dagan na waay dagan na bàyyi ma jege la di jaay. nga damay bañ xale yi fekk ñu fi. mais keroog sa liggéey gi lañ. di jaay. man sonn naa ni lan laa leen def ban teg ma naxaat bu metti bi am du nit a ko yor yàllaa ko yor
sonn naa. sama wori ana sama wori waay sama wori sama wori sama wori jotu wax ma lu xew jotu wax li ma leen da ngay tappale rek xam naa dag ma nam ma rek wante tey jaay ba saa mi doxul de jotu naam di jaay jotu wax ma lu xew jotu yow tamit yaa ngi may tiital du dara di jaay. ah jotu jéedéet jotu bul ma nëbb jotu on est fait l'un pour l'autre jotu yow tamit wax ma jotu naam di jaay. wax ma yow tamit di jaay li ma nekkee ci kër gi sonn metti na torop sonn naa. si li ma yéegul sa yaay ak sa papa sonal leen ma ci kër gi. ah bon à chaque fois dañuy def ma noppi duma leen wax dara mais tey moom damaa sonn. xanaa loolu day fekk ma dem liggéey waaw. paa beeg mère bi nga wax kaa beex mère bi sonal leen ma torop. si yan détail noonu sax si yan détail yooyu ay détails affaire suukar koor. mais man paa bi mu muy bëgg a jeexal paa bi depuis bu mu juddoo ba léegi moom asaka sax du ko joxe ñuy bàyyi suukaru koor xanaa nagu dafi ñëw tey Nabou dafa ñëw tey. moo tax man sax damaa rus neen ma sama kanamu nawle. amoo dara réew fompa say rongoñ ndaxte fer na lu nekk neen ma wax lu falaa jëm ñoo ma jur de wante falaa jëm dëgg laa ni wax yi fompal say rongoñ bu la dara metti waaw yaay waa kër waaw na nga def ça va. papa doom naka am waaw na def nga waay def ça va. yéen a ngi toog waaw gis nga naka suba si nag yaa ngi doog a wàcc. maa ngi maa ngi doog a wàcc alhamdulilah may dem sax fajar gi fekk moom ngeen yeewu dëgg la dëgg moo la tax jaaruma fi dëgg la. mais ça va na ngeen def ça va. waaw papa bàyyi ngi ne may ñaanal rek ma ñaanal de ah wante papa tey daal ni ma duggee si kër gi neexuma neexul na la noonu. man neex daal nag. dama dugg di laajte sama wori ñëw fekk mu génn si wàll bi toog si saal bi di jooy ma laaj ko wori lu xew mu ne ma sa papa sa yaay mu ne yéen ñii ay gorom ni ma ne ko waaw lan nañ la def mu ne ma sukkaru koor ma ne nañu dimbali bu doxalee woon ni Nabou doxalee kenn du ko sikkal man ba ma siy toll dama doon joxe suukaru koor ba mu mat. dama fay sama bor. sa papa ngi nii di jaay waxal. aw yow. li nga tax sax sama wari. moo jug jàkkaar ak yow. xam nga yow mbaxane bi ma sol nii mën a kaa sol. aw yow ku ñàkk jom nga. dëgg. aw yaa ma bett. ngay doxal sa jëmukaay nga mën ne ii bu am tomb. yaa ñàkk jom nga nañ sama wari sama rek. sa wari na wari nit ñi. aw kii yaa ñàkk jom. waaw papa li ngeen di wax yëpp du ma si teg baat ndaxte yéen a ma jur wante nañ waxante dëgg rek bu dee sukkaru koor rek yow papa jàng nga abba ba tax ba wàcc jàng nga baxara ba naas. loolu ñëpp xam papa wax ma rek sukkaru koor fan nañ ko bind. papa wax ma binduñu ko waaye du jikko jamono ban la. xadis fan la nekk si sukkaru. xadis ban xadis yow dañoo mën a waar dinañ la jur nga ñuy waar. yow yaay dama laa mere trop yaay yow yaa ngi yor sa xaalis dimbali woo kenn barkaati démb rek la fi tànk ay la jóge naan laa dafa am problème mu dépense si weeru koor gii nga waroon ko dimbali suturaal ko wante sa xaalis da nga koy jël di ko def si ay sabar. Ayda am nay doom bu bëggee ko suturaal na dem say doomam ñu suturaal ka man maa koy suturaal. papa yow yaa ngi nii bi ma juddoo ba bi ma màggee ba tey jii papa mosuma la gis yow foo génnee asaka. aw yow dimbali ma moo joxee asaka yow sa yom nekk. ah man daal nee na laa leen mën a wax ak am yàllaa ko yor mu ngi si loxo suñu borom waaw. rek laa leen mën a wax. ñàkk jom ba bëgg a dee ngaan am ni yow. li jaay nañu waxante dëgg rek waaye xale bi yey nañu de. su kër koor binduñu ko fenn. laay alalu àdduna daf maa jiit. dama kaa jàngul fenn. nga am sa doom daal muñ rek wax nañu dëgg moom mais ñooy kilifa ba mu am baat suñ kaw. doy na waar.